asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi li ñuy ñaan mooy nga abonné nga activé cloche bi gars yi bu leen nga di fàtte ba ñu bëggee jàppale ci liggéey bi ngeen mën ni def mooy di like c'est très important ñu tàmbale ak li jëm ci kan bi nga xam ne fukki fan moo ci des ñuy doxal ko foofee ca Côte d'Ivoire ci noonu Guinée-kat dévoilé nañ seen mooy moom la ñu war a doxalee pour rappel Puma mooy seen équipementier de même que les Aigles de Carthage yi nga xam ne ñooy waa Tunisie ci wàccaay yooyu nag jàppale Iran mooy mujj daan Burkina Faso ñaari bal ci benn Mohamed Salah yegg na seen camp d'entraînement voilà les vice champions d'Afrique di waa Égypte stade yam dinañ raté li nga xam ne mooy kan bi comme ni nga ko fësalee mooy Wilfried Zaha coach sam nag li mu wax mooy que ñoom am nañu ailier ay joueurs droitier yu bëri ba tax naka deful tànneef ci moom mi nga ma ngay doxal ca Galatasaray Thomas Partey bi nga xam ne vraiment ay gaañu-gaañu sonal na ko ak kii mooy Amine Gouiri bi nga xam ne aussi woolu woon nañ ko waaye gaañu-gaañu mooy tax mbukkite foofee seen camp d'entraînement avec les Fenneck li nga laaj moom lañ tab bu jour bi gën a xarañ ci 11 heures voilà dafay ut ki nga xam ne moom mooy Karim Benzema ngir gën club ci ñaari joueurs yi nga xam ne ñi ngi wane seen bopp muy Mo Salah bi am dina doxal ci kan bi le japonais mooy Endo Wataru fa fekkee Coupe d'Asie moom nag bu sañoon nag voilà dañuy teel a toog ci match de poule bu ko defee kat ñu ñibbi ci lu mu gën a gaawee voilà fa fekkee Angleterre waaye nag mi ngi jeexal ci kàddoom voilà mu ngi leen souhaiter bonne chance Swansea City nommé nañ ko ñaan Luke William voilà mu doon seen nouvel entraîneur principal benn contrat bu ñetti at la fa xaatim Pep Guardiola mu ne Kevin De Bruyne nag voilà dina ñëwaat jowante jàpp leen bu baax nag ñu gisaat Kevin De Bruyne bi nga xam ne moom lañ gisoon ci saison yi passé waaye nag dafay demee ak prudence bu ko defee duñ jël benn risque ci gaañu boobee Chilien bi ñu naan Ben Breton Diaz quitté ca Villarreal kon rejoindre Sheffield United waaye dañ leen ko abal. am nay jafe-jafe foofee ci club di war Mendy bi nga xam ne mooy Al Ahly kii nga xam ne mooy Firmino jàpp leen bu baax. foofee ci Angleterre ay club na ñu ngi xëcc pour mën ko dalal bu ñu soxandikoo ci Milan Sport Brentford moom fixé na nag prix de vente pour Ivan Toney képp ku ko bëgg nag di nga teg ci table bi 100 millions d'euros jàpp leen bu baax Chelsea ñoom nag ñi ngi défier Arsenal comme ni nga ko defee woon ci dossier bu Modric. kuréel bi moom lañ naan fédération internationale des statistiques du football muy uyoo ci IFFHS kon jàpp leen ba kuréel boobee ñu ngi koy taxawal 1984. par un certain Alfredo Poggi foofee ci Leipzig kon ñoom fësal na équipe bi ñoo gën a xarañ ci 2023 bi voilà ci camp Ederson défense bi Alphonso Davies Kim Min-jae Ruben Dias milieu bi un certain Kevin De Bruyne Jude Bellingham Lionel Messi Rodri ca kaw Kylian Mbappé Erling Haaland ak Harry Kane ek ñi ngi fësal ci këru xibaar yi moom mi mooy Dove bi moom lañ tabbu jour bi gën a xarañ ci mois bu décembre foofee ci Liga e-sport bi ndax mi ngi wane boppam di dugal ay bi clubam bi ngeen mooy Girona Lucas Vázquez na moom dafa amee gaañu ba tax dina raté seen super coupe bi ñu war a amal jàppale bu baax dina toog 3 semaines laata mu ñëwaat ci ay jowanteem ek Real de Madrid moom moo doon club bi nga xam ne vraiment moo gën a jox temps de jeu ay jouram lu ciy tollal 60 minutes en moyenne ek jàpp leen bu baax kii nga xam ne mooy Jude Bellingham moom nag moom moo gën a cher nag ci wàllum transfert mu marque jàpp ñu koy xayma ci 265 millions d'euros deuxième yi li nga nag 251 millions Vinicius mi ngi ci ñetteelu toog bi ak 250 millions kon jàpp leen ba Real de Madrid kat vraiment ils sont présents ci top 10 yi nga xam ne joueurs yi nga xam ne ñoo gën a cher ci monde bi. Real bëggul yam foofee bëgg nag gën a dooleel équipe am ci nooneekat buñ soxnikoo ci këyitu xibaar yi voilà bëgg nañ nag voilà ñi ne si ay pexe pour mercato bi moom lañ jublu ni ci 2024 bu newul ci hivernal bi ñu xaar leen ko au mois de juin kon bëgg nañ voilà benn super star ku ci mën ne Mbappé bu antuwul Erling Haaland mi ngi fi wala boog Alphonso Davies kii nga xam ne mooy Carpio foofee ci Marca ma ngay fësal mu ne nag Real nag lépp mi ngi jaar yoon à 90% jàpp na ne kat joueur bi ci boppam amal nañ dégg kon dana bawoo ca Bayern utiliser les merengue ak benn jeune joueur bi nga xam ne 20 ans la muy Julian Lu jàpp leen ba benn latéral droit la nag ñoom jàpp nañ ne kat moom mooy doon le futur remplaçant de Carvajal aux yeux des dirigeants merengue. ci club bu merengue boobee kii mooy Brahim Diaz moom lañ tabbu jour bi gën a xarañ ci mois bu décembre bi ek jàpp leen baax belle histoire ndax ki nga xam ne mooy Antonio Rudiger dafa indi ndimbalkat ci ay nit yi nga xam ne am nañ jafe-jafe voilà foofee ci Allemagne mu jagleel leen
ay yére ak yeneen yi nga xam ne vraiment dinañ ko soxla ñooñee voilà mën nañu dëppale seen loxo jotul seen ginnaaw kon présenté nañ ki nga ne mooy Victor Roque nouveau recrue bu club catalan be mu bawoo ci Brésil jàpp leen ba avant présentation sax joonte woon ay minute bu njëkk contre Las Palmas ndax ñoom ñoo amoon ndam sax ñaari bal ci benn ginnaaw gi joonte bi ñu encouragé ko lu ci mën ni capitaine bi mooy Rodrigo moom mi nga ne mooy Victor Roque mu ne nag lii benn rêve la bi nga xam ne vraiment nag réalisé na ndax loolee kat loolu la yàgg mbébét. Cancelo seen jonte bi ñoon amal contre Las Palmas dafa génn voilà sur blessure ci noonee nag fësal nañ voilà ay xibaar ne dafa amee entor ci zone ba waaye nag li aajo ci temps bi nga xam ne wala boog app bi am dina ko toog laata mu ñëwaat ci jonte yi Barça fësaluñu si benn xibaar et que ki nga ne mooy Lucien Agüero utali na fa ci Séville comme ni nga ko fësale ci xibaar yi. joueurs yi nga xam ne nag ñoo ëpp lu ñu amal dribble en Liga Nico Williams 50 Savio 50 le brésilien ak ki nga xam ne mooy Brian Sargos moom aussi amal na 50 dribble cette saison. Tanjun Buchanan quitté na foofee ci Brésil utali ci Inter jàpp leen bu baax nag club belge boobee nag fay nañ leen 7 millions d'euros toy bonus la bu ko defee kat ñu mën a signer le jeune canadien bi nga xam ne voilà xaatim na fa benn contrat bu ñeenteel avec les Nerazzurri de Pascal Marchoni voilà moom nag du joueur bu bees sax foofee ci Napoli ñu fay 3 millions d'euros waa Salernitana de Boulaye et que Milan amal na déggoo Hellas Verona voilà pour ñëw ki ñu naan Filippo Terracciano jàpp leen Rossoneri nag fay nañ 4,5 millions d'euros voilà pour le jeune italien de 20 ans Juventus nag mooy équipe bi nga xam ne moom dong de moo ñàkk benn match ci jongante yu mel ni Serie A de même que Coppa cette saison seen ndam bu yaa bi ñu am contre Salernitana 6-1 dinañ jongante ak club bi ngeen mooy Frosinone ci quart de finale bu Coupe d'Italie bi. Stade Rennais seen yéene mooy ñu prolonger l'ancien portier Marseille bi mooy SF Mandanda Thilo Kehrer abale nañ ko foofee ci Monaco mu bawoo ci West Ham et que nag am na benn clause bi fixé nañ ko ci 11 millions d'euros. Paris Saint-Germain nag ñi ngi wut ay xibaar xool ba xam nan la ñuy recruter le joueur brésilien bi mooy Bruno Guimaraes waaye clause bi nga xam ne mooy tax mu bawoo ca Newcastle ñu koy xayma ci 115 millions d'euros. selon kayitu xibaar bi nga xam ne kat mooy équipe ki ngeen mooy Milan Skriniar kon moom kat dafa jël ndogal ne nañ ko opéré kon buñ ko opéré dina toog ab diir laata mu ñëwaat ci joŋante avec les Parisiens kon 4 saisons fa lay jeexee Bayern Munich ñoom ñi ngi xalaat seen ëllëg bu fekkee Thomas Tuchel dafay bawoo bëgg nañ ne ki ngeen mooy Xabi Alonso mu ñëw utu ko relevé moo fësal xibaar boobe ginnaaw yi ki nga xam ne mooy Ancelotti ba mu xaatimale contrat avec les merengues ba 2026 Steven Gerrard nag jox nañ ko vraiment ultimatum bu ko defee kat mu amal ay résultats yu mucc ayib ndax kat li muy wane nii muccul ayib ak club bi mooy Al Ittifaq ndax ñaari weer a ngi nii amuñu ci benn victoire ek jàppale nag ñu fësal latéral yi nga xam ne ñoom la ñuy gën a xaar ci kan bi nag voilà ñu wane seen bopp ki njëkk mooy Youssouf Sabaly sans doute moom mi nga xam ne dañoo wax ne kat dina rejoindre la tanière ci samedi bi loolee la ñu fësal ak ku ci mën a Achraf Hakimi Serge Aurier Youssouf Attal ñooñee xaar leen bu baax wala boog am na yeneen surprise yi nga xam ne sax pourquoi pas ci kan bi. Mbaye Niang ci benn waxtaan bu yàgg bu mu doon amal équipe jàpp leen bu baax mu ne nag football bu Turquie bi ba mu fa demee ba tey lépp nga jaar yoon mais nag li nga xam ne moom lay ñaawlu nag mooy retard de paiement bi nga xam ne am na ci wàllum fay bi ek jàpp leen bu baax nag voilà yenn saa sax dina dem ba 4 mois d'arriérés de salaire ek nag ginnaaw gi kat yooyu ba mu jibee ka nga xam ne mooy seen président foofa ci Académie Sport génn na kat voilà weddi ka ba mu set wi ci ek ci noonu sax pour indi ay preuve mu génne bulletin de salaire bi nga xam ne jour yëpp ku ci ne fay na la sa koppar kon amelu leen benn dërëm président bu Bourges Foot bi nga xam ne voilà mi ngi yëkkat ci kàddu jëmale ko ci kii nga xam ne moom mooy Sadio Mané jàpp leen bu baax xam ngeen ne Sadio Mané moom moo jënd club boobee fa nga xam ne Moussa Konaté fa lay doxal muy Bourges Foot ek nag moom li mu wax mooy que Sadio Mané du Messi waaye nag ñoom dinañ def seen kéemtalaay kattan kat li nga xam ne kat mooy seen bébét ñu monté ji li nga mooy Ligue 2 bi waaye horizon 2030 ndax actuellement pour rappel ñoom ñi ngi doxal ci li nga xam ne mooy National 2 bi. kon ki yëkkati kàddu yooyee mooy Cheikh Sylla benn mooy seen président depuis atum 2017. Sadio Mané ci benn waxtaan bu yàgg bu mu doon amal ak stade jàpp leen bu baax mu nekkat Sénégal dinañ leen xaar bu baax a baax foofee ci Côte d'Ivoire ndax kat ñun ñooy détentrice di nga xam ne moom mooy raay bi kon ñun kat ñooy champion à titre jàpp leen bu baax mu ne ñun xam nañ ko bu baax waaye nag match yi kat dañuy xaar ay match yu compliqué match yu metti lool et que li ci tàmbali ci poule yi jàpp leen bu baax comme kan bi mujj foofee ci Côte d'Ivoire waaye nag dinañ xeex bu baax a baax bu ko defee ñu génn premier tour
et que nag li des ci joŋante bi kat ñu dem ci ba jeex voilà ñu jël match par match et que bu ko defee kat loolee mën ñu may ñu conserver li nga ne mooy titre bi bu ko defee kat ñu bégal le peuple sénégalais comme niñ ko defee woon ci CAN 2021. suñu attaque yi nga xam ne duñu dugal moom yéey na ci yàbbi nag mu ne CAN bi weesu sax voilà moo gënoon bon waaye nag li desoon ci compétition bi gis nañ leen moo xew kon jàpp leen même si attaque bi ñu dul dugal voilà ci gaynde ku ci nekk kat mën nga lakk caax yi. kon nag actuellement ñi ngi amal seeni wàccaay foofee ci Diamniadio jàpp leen ba ñoom ak ki nga ne mooy Aliou Cissé ñi ngi liggéey ci fànn boobee ci wàllum efficacité bu ko defee kat ñu mën a lakk caax ya foofee ci Côte d'Ivoire gaa ñi yemale foofu xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.